waaw sant rek gannaaw ba ñu sante yàlla jël séante bi di sant sëñ Touba di sant Cheikh Modou Mountakha di sant sëriñ Amdi Fall mu sëriñ Modou Mbenda mi nga xam ne moom lañ wax ci kàddoom taxawaay bi ñu am ci lii mooy dëkk Touba bii yaakaar naa murid yi day sëñ Touba de warloon nañoo moom leneen lu dul taxaw fii di am na ñuy jëfe ci doxin yi ndax lu mën a xew ci àddina war na noo warmaal sëñ Touba war na noo warmaal dëkk bii nga xam ne moo taxoon sëñ Touba jaay dundam gépp ngir am dëkk bi te dara taxu woon mu jaay ko ngir bëgg yërmande jaam ñi rek bëgg yàlla yërëm nu àddina yërëm nu àllaaxira kon sëñ Touba bu ñu demee ba nëgë ni Cheikh Modou Mountakha nekk fi yëkkati kàddoom wax yi mu wax fàttali soññee li nga xam ne moo doon ndénkaani sëñ Touba noonu ñëpp danoo war tënku si loolu nga xam ne mooy ndénkaanem sëriñ bi mooy nu bañ a def lenn luy nuróog lu jalgati war may sëñ Touba loola nag ñun moom lañ ñëw fii di ko wattu si di fas yéene ko ànd ak yéen ak murid yëpp rek xam naa jotaay bi fii du mën a yàgg waaye li wér daal mooy nanu góorgóorlu bu baax rek kenn ku ne daal am nga si wàll ñu waggaral sëñ Touba dëkkam bi waggaral ko baatam bi ndax loolu rek lañ warloog sëñ Touba. ca bureau ba lañ nekkoon fa lañ ñëwee ndax yàlla dafa dogal ñun ñu bokk ci ñi nga xam ne ñoo jiite mbooloo mi nga xamante ni mooy 313 personnes yi di coordination yi ak sëñ Bass Fall mu sëñ Cheikh Fall liggéey foofu lañ ñu woowee xamal ñu ne ñi ngi dugg si biir Touba te comme sëñ bi dafa waxoon ne lépp loo xamante ni dafa aju ci politique bëgg ko biir Touba loolu nag moo tax ñu bi ñu ko yëgee rek ñu woowaat yeneen groupe yi nga xamante ni tey aayu woon sax pour liggéey waaye nag tey ji ñoom dañ leen a woo ñu fekk si yeneen groupe yi nga xamante ni ñoom ñoo newoon ci terrain bi pour ñu ñëw fekk si leen ñu ànd ak ñoom liggéey bi ni ñu ko gisee rek fii ñu taxaw nii ku ne xam na ni moom moo tàmbalee Touba jëm nii li jëm ne nag moom mën nañ faa bañ a benn soxla waaye diggante bi moom li am solo ba am solo rek mooy danañ fexe ba li sëriñ bi bëgg mu am ko ni mu ko bëggee waaw mooy li jëm biir Touba moom danañ fexe ba loolu du fi am Cheikh Sidi Moukhtar Mbacké daana ko wax ku yaru doo yor dara ku ñàkk teggin doo tekki dara loolu nag baat boobu dafa tënk lu baree bëri sëñ Mountakha loolu la ko bëggee ndax yaakaar naa ku xool Serigne Touba mi nga xam ne moo tëdd fi tey mag ñu baax ñi fi tëdd loolu rek war naa tax nga yaraat sa bopp ci war may dëkk bi ndax sunu sañoon tey ji dëkk bi kenn du ko dénk kenn waroon na egg sax ci ñu koy jël di ko dénk jabatu Seera Fall waaye bu sëriñ bi waxee rek dafa doyoon sëkk ci kenn ku nekk rek yar sa bopp ci côté boobu